is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. pour hande wadde journée de reboisement ko camp basketball min goni wadde ɗo camp noon so nani camp ko basket ko noon e nder basket o noon goɗɗum min mbaɗata manam reboisement jangguinde sukaɓe ko woni neɗɗo foof sukaɓe hande ɓe ganda guila joni lekki kam ne waɗi nafoore. Voilà, donc lekki ne waɗi nafoore donc vu que ɗo e Fouta ɗo e Ndioum climat o no wayi kadi sukaɓe il faut ɓe gawa ledde no fewi. Donc hande noon min ƴetti journée goto pour arde awde avec nos partenaires avec l'aide des eaux et forêts aɓen ɗo kamɓe balli amen ɗo hande pour awde lekki e sukaɓe basket Ndioum ɓe. Objectif camp basket ko jangguinde sukaɓe basket formation encore sukaɓe formation. Donc sa nani basket sukaɓe rek ko juste ɓe mbaɗe éduqué. Donc éducation hen jeeya aussi éducation ko hen jeeya kadi encore étude sport ɓe mbaɗat sukaɓe étude sport. Donc wona basket tan ɓe mbaɗat il faut que aussi ɓe ñanga pour wadde basket ko ɗum ɗon dal woni fanande camp o. Bien, on est réunis cet après-midi pour faire du reboisement, apprendre aux enfants ce qu'est le civisme d'abord. C'est vrai que nous faisons le sport, mais le sport est accompagné d'éducation, accompagné de civisme, et c'est ce que nous essayons de transmettre aux enfants. Donc nous profitons donc de ce camp-là que l'Académie de basket de Ndioum a organisé pour pouvoir transmettre ce savoir-là à nos enfants qui sont les futurs fondateurs de ce pays-là. Donc voilà en fait le but de cette réunion de cet après-midi. Voilà, effectivement, c'est vrai, planter des arbres, c'est bien. Mais les entretenir aussi, c'est absolument nécessaire. Donc il faut que les enfants prennent le soin de ces arbres-là, en les arrosant, en essayant de les protéger des animaux, pour qu'on puisse voir le résultat dans un avenir proche. Voilà. Merci. Voilà, moi c'est sous-lieutenant Khadim Sen, je suis adjoint au chef sous-secteur des eaux et forêts de Ndioum. Voilà, nous sommes ici à l'Académie Basket Club bu Ndioum pour une activité de reboisement. Légui ñu ñëwoon fi en tant qu'invité pour participer légui ba ñu ñëwé ci activité bi indalé nañu ay espèces damay préciser espèces yu ñu indalé nañu lu ñuy wax Azadirachta indica ñu koy wax niima ci olof indalé nañu aussi Terminalia catapa indalé nañu aussi Terminalia mentalis muy ay espèces yoo xam ne maanaam ci côté embellissement rafet na te en plus di nga am ker soo jëlee miima aussi bien vrai que mën nga ci am ker mën nga ci am par exemple nourriture pour bétail parce que dañuy egg foo xam ne ci benn période ci année bi maanaam lekk day manqué
du coup niimaa boobu noonu dañ ko mën a utiliser pour jur gi di koy jëfandikoo muy loo xam ne daanaka double fonction lay doon. En plus comme que dañaa nekk fii ci wàllum sport garab aussi mën na joxe lu ñuy wax le bien-être muy lu am solo su ñu def sport aussi tout le monde sait que dañuy rejeter lu ñuy wax gaz carbonique te suñ koy rejeter garab bi da koy capter transformer ko en oxygène utilisable par les humains ou bien par les animaux en quelque sorte muy loo xam ne lu am solo la. Du coup ñu ngi rafet lu bés bi te di leen di ñaax aussi di leen di ne comme ni ko coach su waxee maam reboiser am na solo mais entretenir moo gën a am solo faire de telle sorte que ces espèces là puissent réussir loolu aussi dina nekk mbégte si ñun. Abou Tidiane Anne. Bon, on a vidéo et journée hande min jangi hen ko heewi quoi. Parce que le fait que ngara mbara assister reboisement ko acte bado noble ko ara wahi jangude ko heewi quoi. Ko weltare no feewi kadi amin mbiyamon on jaarama e ko ngardon ko do e déplacement et tout. Et bon, dum do ko avancement e minen dal parce que wadanede créer lekki ene didon fof min peera dum janje do ere. Et aussi amin belti Bismillahirrahmanirrahim. Kidi ko fo en jetti Allah en joni nalaado sallallahu taala alaihi wasallam. De Allah addi men do enen fo do e tere basket. Min birimi ko Farma Samba jettinimi ko Thiam. Jeyami ko Daara Halaybe ko do e jumna ngolmi. Ngarmi do ko notango noddango mawdo mabbe o. Kanyum noddi amen do. Ene wayno biyam nan do koddam ni nan do e tere he o jangano ko école o woppi école war do e basket o mundu kadi ko ari ga ko be amin jaade makko sabu meccal ngel neddo yidi wonde fu furi wallede wonangal tawde yidi wonde ko basketeer min jaadi hen min e bama ko min jaadi hen kadi min belti hen kadi gardido be o kadi min beltini dum parce que ko yontande wonti do yontande gor fu nande ne heewi cadel kono o meeda wiide min hen be mbi muni walla be mbadi muni abe gonde makko do e dow needi e dow teddungal e dow fijirde e dow jaleede e kadi ko wadata ko minen o wallata minen yumum sugabe e baraji di ko minen o wallata sabu so tawi neddo nanganima bima ene nehanma ene tindina dum ene jangina dum walli ko an jinnaado e min nyaagi Allah non yo Allah nawru dum yeso kadi yo Allah rokkuma hen ko yiloto ko kala kadi tana gondo hen kadi yo Allah baddinamo yo Allah bamtumo hen amin belti hen non ha don wawi hedde
Allah jarama on jarama merci. Bismillah, min mbiyetemi ko Diya Sow, ikkonam ɗiɗon goni ɗo hen, yiyandam hen vraiment mi waɗi hen apprécié no fewi par ce que kamɓe koɓe élève aji départ mbinomi koɓe natta hen no wawi bonnude jangde mabɓe keddiɗo oya mawɗo ko candidat mo wuuri 3e waɗata mais vraiment ko jimi ɗo ko mi waɗi hen apprécié no fewi weltaram no fewi kadi mbeɗe salmina hen mawɗo mabɓe o eyyi ko weltade tan e gueɗe mabɓe ɗe ɓe mbaɗata ɗe mbeɗe ñaago Allah yo Allah yarno ɗum yeeso yo Allah nawa ɗum yeeso. Pape so na mbeɗa waɗamo félicité ko waɗata ko yo yaaru yeeso nani yo yaaru yeeso ko waɗata ko machallah wallahi jumanaɓe fof no belti e ko waɗata ko vraiment no yooɗinti. Assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe saminimi onon kala onon tawtoraɓe oɗo kikiɗe tawtorade sukaɓe meɗen waɗoɓe basket ɓe enen fof eɗen belti hen en tawi koɓe mbaɗata ko hunde hawrude so Allah gonga noon basket Fouta andano basket andano football anduno tan ko sippiro walla goɗɗum ko joni ɗum ɗo naati ɗo bal o no football o e basket o ko joni naati ɗo surtout basket o ko joni naati ɗo ɗum waɗi sukaɓe ɓe hay jinnaɓe won hen boom ganda presque nafoore muɗum kono kam yimɓe fof gandi kam Sénégal ne jogui équipe nationale basket rewɓe e worɓe ene jaaha ene mbaddo e kawguel banggueji fof te ene gadda kadi coupe ene gadda kalisaji ha keewa ɗum noon basket o kadi ko hunde fonde daranede football o kam yeehi presque kono basket o yimɓeɓe cuwa ɗum taw famde ko sport noon comme no sport aji ɗi foof kono noon ko sport mo ganduɗa hande so football yewi tan kañum rewi hen kañum e football nen pota doole presque ɗum ɗon noon yo yimɓeɓe mbattu hen haqqillaji mumen ene goppa sukaɓe ene noto hen ene mbaɗa kala hen mo anda aɗa yiiɗi wadde basket yo woppe waɗa e ɗo kadi wona fijirde ganduɗa tan bonnore woni ɗo ala minen min ñaagui kamɓe ardiɓe yo sukaɓe janggu yoɓe janggu sport yadata koye jangde wona mbiɗa waɗa sport tan mi janggata ala yoɓe janggu ɓe mbadda hen noon sport o kadi yo wonde needi no jiirumi ɗo ni ko needi woni ɗo kala moɓe mbi ha ɗo dara ɗo ko ɗon darato ɗum noon yo wonde needi amen mbasiyoɓe noon yooɓe janggu eyyi secours jumde mairie jumde ene foti daranade basket no darani ni football faade ko sukaɓe fof ko sukaɓe makko fof ko sukaɓe mairie ɓe jiiɗi ko bal ne mbaɗa bal ɓe jiiɗi ko basket ne mbaɗa basket goto fof heɓ gueɗal muɗum goto fof yo walle no foti yadude ni amen gandi won maire wone yimɓe e nder mairie o ene darani ɗum ne jiiɗi ɗum ene kaala ɗum saaha fof nde ɓe mbaɗi conseil ne kalana maire yoɓe tinnoɓe mbatta haqqille mabɓe e basket o yoɓe pewnaɓe terrain o no hanniri ni ɓe mbaɗaɓe subventionné ɓe dokkaɓe koɓe marchiri ganduɗa ko aɓe cooda hen baluji aɓe cooda hen toniji aɓe sukaɓe fof ko sukaɓe mabɓe tan waɗoɓe bal e waɗoɓe basket fof ko jumanaɓe tan ɗum ɗon noon yo tinno hen amen ñaagui mairie kam vraiment yo walluɓe jaggoronaɓe no foti jaggondirde ɓe ni ɗum min ñaagui mairie eyyi minen parent d'élève uji ɗi foof ɓen parent uji sukaɓe waɗoɓe basket minen foof amen gandi waɗi amen hande oppude haaju amen foof min gari ko hamen ƴeew noɓe gollorto ɗo min tawi vraiment ko hunde moƴƴere ene feewi yoɓe tinno ɓe ballaɓe hen yo mairie tinno wallaɓe hen ɗum noon ko ɗum yo amen ñaganoɓe Allah noon yo Allah rokkuɓe sagoji mabɓe e yo Allah rokkuɓe koɓe jiiɗi ko kamɓe sukaɓe haaɓe jaaha yeeso ha mbatten ɗo mi yiiɗo aɓe jaaha ha Nouakchott mi yiiɗo aɓe jaaha ha Matam mi yiiɗo aɓe jaaha ha Ndar aɓe mbaɗa compétir ɗum noon ko yeeso fayi yoɓe tinno e mabɓe Allah jarama on jarama assalamu aleykum maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant waa tey dañu ñëwoon assister suñuy doom yi nga xam ne ñoom ñooy def basket mais bi ñu ñëwee fii gis nañ si njëriñ daal waaw Pape mi ko jiitee ñu ngi koy ñaanal li mu si mbëbët yàlla nag ka yàlla defal daal yàlla na basket bi dem ba si kanam ba ñuy dégg si équipe yu mag yi macha allah yàlla mën na ko yàlla def maa ngi ñaan nag mairie de Ndioum surtout nañu dimbali xale yi nañ leen dimbali comme ni ñuy dimbalee football bi ndax basket am na njëriñ tamit ni football bi amee njëriñ noonu la basket bi amee njëriñ
ñoo ngi leen di ñaan nañ ñu dimbali xale yi si ay mayo ak si ay bal waa léegi ñu jéem a leen defaral terrain bi macha allah ñëw nañ gis nañ daal xale yi ñi ngi si daal ñi ngi si yàlla na dem kanam daal macha allah. man Marietou Sall la waaw. Bon, salaamaaleykum ñoo ngi nuyu ñëpp c'est coach SMS sama tur dëggantaan Serigne Modou Sarr la man maay adjoint Pape ci académie basket bi d'abord dañuy saluer initiative bu Pape Fofana am créer académie bu mel nii pour mën a rassembler tous les jeunes Ndjoumois pour mën a jàngal leen basket te basket bi muy def bi aussi daf cee boole njàng goo xam ni dafay topp xale ci seen jàng. mu nekk loo xam ni dañ ci woo toutes les autorités locales en commençant par le maire di ko wax ni na ñëw jàppale Pape ci liggéey bi muy def parce que lu am solo la fi def depuis très longtemps. C'est vrai que ni académie bi yàggut mais moom yàgg na ci activité basketball kon liñ ko mën a wax daal mooy monsieur le maire bu fekkee dégg na sunu appel na ñëw jàppale Pape Fofana ak ndaw yi fi nekk yëpp ndax waa Ndioum lañ koy defal. loolu daal la ñu amoon lu ñuy rafetlu daal ci liggéey bi nga xam ne Pape Fofana mi ngi koy def waaw am ngeen jaaraama. Je m'appelle Souleymane Cissé. Bon, cette école basket a été créée en 2006. C'est entre Pape et moi. Mais par la suite, comme j'étais à Matam, j'ai pu laisser la place à Pape. Voilà. Bon, vraiment, ce que nous sommes en train de voir par rapport à ça, Pape est en train d'abattre un travail vraiment formidable. Et c'est à saluer, à encourager aussi. Parce qu'il est en train de faire beaucoup de sacrifices par rapport à la jeunesse de Ndioum. Il n'attend des moyens de personne. Il se débrouille lui-même, il cherche des plots, il crée des compétitions. Hein. Vraiment, ce qu'il est en train de faire est vraiment formidable. Ce que je demande à la population ndjoumoise, les bonnes volontés, vraiment, c'est vraiment d'assister à la jeunesse de Ndioum. Les jeunes qui aiment le basket et qui veulent devenir quelque chose dans l'avenir. Les aider vraiment à devenir quelque chose dans le basket. Ce sont mes impressions par rapport à ça. Voilà, je lance un appel aux autorités municipales, au ministre de l'Éducation nationale, qui est le maire de Ndioum, vraiment, de venir en aide aux jeunes de Ndioum qui sont passionnés par le basket. On a besoin de ballons, suffisamment de ballons, de plots, tout ce qui peut nous aider à bien amener les enfants à maîtriser le basketball. Voilà. Nous avons un seul terrain pour presque plus d'une trentaine de jeunes. Et le temps n'est pas suffisant par rapport à ça. Les gosses se partagent le terrain, mais certains viennent au terrain, mais vraiment n'arrivent même pas à jouer ou à apprendre le basket comme il le faut. Et vraiment, bon, nous demandons le minimum au ministre de nous aider vraiment, monsieur le maire, de nous aider vraiment à développer le basket au niveau de Ndioum. Bon, ce sont mes impressions par rapport à ça. Voilà, je vous remercie. Merci. Alors, salam alaikum wa rahmatullah. Je salmini yimɓe fof mi salmini Ndioum Basket Club et Académie Basket Club Ndioum. Min mbiyetemi ko Mama Seydou Sall. Je suis l'un des coachs de l'académie. Merci. Et ko yettude Allah tan et artude aussi kadi e camp de basket o baɗo démarré depuis le 22 hande woni journée de clôture ko yettere Allah pour wiide juste sukaɓe c'est dans le cadre de votre initié sukaɓe et dans le milieu basketball parce que ɓen wonno jeune foot o enen ɓe gowani basket ɓe ganda basket no fewi joni c'est ko camp pour wiide acte pour genre hollude sukaɓe e wiide aussi kadi les jeunes wona football tan woodi handball nanɗo basket nanɗo eɗen pour développer oɗon milieu quoi aussi voilà ko hunde wonde fayida aussi donc e initiative o amin mbaɗa remercier coach Pape ko encadrement won ɗo minen ɗo min ndewi guila amin goni sukaɓe guilay jangde amin e needi et aussi foof no janggue ɗo donc ɗo ko école needi no janggue ɗo aussi éducation même les moyens sa dañani moyen de classe o wiyatma ka arta terrain donc du coup ko initiative moƴƴo c'est à saluer amin ñaago aussi kadi la mairie ne waɗi hen juuɗe mon ha fewi pour aussi wallude aussi académie o no yaari yesso quoi. Effectivement sport étude wiya donc coach guila fuɗɗi ha joni ko hen woni ko étude d'abord sport donc quand tu réussis pas d'abord à l'école a wawa ar terrain donc ɗiɗi fof jadata hay goto wawa accude keddiɗo no waɗi a janggat d'abord daña une très bonne moyenne pour gara terrain aussi mbawa développer aussi le basket aussi en quelque sorte ko ɗum noon quoi voilà allez merci. Voilà donc
Bonsoir tout le monde. Bon, je m'appelle Mamoudou Sow. Je suis enseignant à l'école Ndioum 1. Je suis parent d'élèves. Et je me réjouis vraiment de ce camp, de ce regroupement des enfants de Ndioum pour le basket. En effet, c'était une doléance, une préoccupation, parce que les enfants voulaient s'adonner au basket, mais ils n'avaient pas de cadre. Mais heureusement, il y a certains Ndioumouas qui se sont donnés, qui ont cru dès le départ. Et nous, les parents aussi, nous les avons accompagnés. Et on se rend compte qu'il y a, depuis quelques années, il y a une évolution. Si vous venez aujourd'hui ici, dans ce camp-là, vous aurez qu'il y a une grande évolution. Donc, il y a aussi une grande adhésion donc, des enfants. C'est pourquoi je félicite d'abord les encadreurs, les entraîneurs et tous ceux qui ont cru à ce projet. J'appelle aussi les autorités locales, la mairie, à soutenir davantage le basket local. Parce que aussi ça permet aux enfants de d'être occupés pendant les grandes vacances et de s'adonner à leur sport préféré. Voilà, donc en tout cas nous les parents nous sommes vraiment satisfaits de ce camp. Et je demande à tout un chacun vraiment de venir ici regarder ce qui se passe et de laisser les enfants aussi venir, de venir participer à ce camp. Et aussi que les autorités locales aussi accompagnent le basket local. Voilà, je vous remercie. Merci. Okay. Une semaine, c'est du 22 au 31. Donc, tey moo nekkoon journée de clôture bi aussi tamit moo invité aussi parents d'élèves yi pour ñu ñëw teewee journée de clôture bi donc boo gisee camp de basket bi thème bi lan la woon mooy reboisement la woon aussi encore en plus mu am basket donc aussi tamit jàngal xale yi tamit civisme donc jàngal xale yi tamit la kii ko responsabilité aussi xam nga aussi tamit nuy xale bi nu war a mel si biir dëkk bi voilà donc en dehors de ça tamit ñi inculquer xale yi tamit si éducation si étude bi jàng bi surtout voilà donc sans jàng mënoo def sport donc ñaari ñoo war a allier quoi sport étude la donc kontaan naa trop tey vraiment tamit si invitation parents yi ñëw nañu vraiment tamit encore mu nekkoon aussi tamit ay kii quoi remise de diplôme pour xale yi participer si camp bi parce que boo gisee si camp bi dañ ci def ay reboisement donc reboisement yëpp xale yi ñoo def loolu noonu voilà donc moo tax tey tamit dañu doon jox ay kayit ay diplôme pour jëm leen motiver ndax ñu gën a motiver aussi camp bi quoi si basket bi surtout. waaw bon lii nii mooy suñu première édition quoi donc première édition la premier camp la donc chaque année bëgg nañu ko def quoi chaque année déwén incha allah bëgg nañu encore def lu ëpp lii incha allah. waaw bon voilà donc pour la mairie donc autorités yi xam nañu la fi xew parce que man ak ñoom xamante nañu depuis donc ça fait maintenant 20 ans ñoo ngi pratiquer basket bi fii à Ndioum donc comme ni ngeen ko xamee rek ñoom nag des fois ñu jàpp si waaw mais nag balaa ñu si jàpp tamit day yéex waaw franchement mais nag ñu si jàpp mais nag du bëri parce que tamit instant bi ni Ndioum basket club war na weesu fii quoi 20 ans nekkul 20 jours franchement 20 ans nekkul 20 jours donc boobu ba léegi soo gisee affaire bi avancé wul ça veut dire que ñoom ñoo duggagul seen loxo ci biir donc dama ñaan tamit autorités yi ni jàpp si bu baax parce que lii nii pour xale yi la quoi donc pour Ndioum la aussi donc man doomu Ndioum la waa Ndioum la donc man tamit balaa ma koy joxee feneen sama xam-xam basket bi ma joxee ko fii
voilà donc moo tax man tamit nag damay participer rek si développement Ndioum mais ñoom tamit ñoo si war a ñëw jàppale ma si loolu laaju ma dara man lu ma soxla mooy ñu appuyer xale yi daf fi lumière si terrain bi xool lu manqué si terrain bi vraiment ñi jàpp si bu xale yi war a dem voyage xam nga vraiment ñi jàpp si voyage bi voilà donc mi ngi noonu aussi tamit di wax benn affaire mooy subvention yi tamit bu ñëwee ñi si ñuy jàppale xëy na tamit amuñu kayit d'accord mais ñoo ngi si yoon bi incha allah ñoo ngi si yoon bi mais en tout cas di ñaan rek autorités yi tamit ñi gën si jàpp rek quoi loolu rek laa am lu may leen lancer quoi merci beaucoup. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. If all the things you never show, there are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.